mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi xam ne baax si Ahlu Café TV ba léegi rek ñi ngi ànd ak soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café fii nga xam te ne moo di diwaanu Daaru Tanzil buñ ko waxee rek xel yëpp dem Serigne Mourtala Mbacké moom Serigne Saliou tey jii nag tombeek le 1er ci décembre édition 2025 ñu ànd ko site bu mag bi ñaa Ahlu Café TV fii ci Xelkom ci toolu Serigne Mourtala Mbacké moom Serigne Saliou ci ndigal Serigne Mourtala Mbacké moom Serigne Saliou kon xam ne tool yi nag lañ bàjjee la ki nga xam te ne moo di soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café waaye soxna si ñëw na ànd délégation bu takku nga xam te ne mbokki taalibe ba nu xëyee depuis le 30 la ñu xëyoon ñëw fi nga xam ne moo di diwaanu Daaru Tanzil waaye nag commencé liggéey bi le 1er nga gis ne liggéey bi commencé ñi mbàcc ak di mbees ak li fas yéene li nga xam ne moo di jëri suñu pare nag fas yéene roñ li nga xam ne moo di ngooñ bi ngeen gis naan jëwriñ Serigne Dame Café nekk noonu tamit di jàmbaar waaye nag di référence di wane saa su ne yoon waaye nag gis ngeen noonu suñu mbokk yaay ñoom tam ñu nekk ne kenn demuñu des nga xam te ni moom lu ko wolof di wax ñaari loxoy takk tubay waaye ñaari loxoy takk sër taarkal la nga xam te ni moom ku tudd góor di nga tudd jigéen ñoom tamit ñoom ay jàmbaar lañ ñoom tamit ñu jaajëfal baax nga xam te ni fépp soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café dem rek boo doon gestu dañu fa gis ngeen gis noonu rek liggéey bu mel ne mi ngi sori waaye nag Baye Sang Diagne nekk noonu di jëwriñ moom tamit ci di liggéey Ahlu Café Touba waaye di jëwriñ si yeneen kuréel yi taarkal la ñu koy jaajëfal baax a baax a baax ngeen gis noonu rek sunu baay Balla di chauffeur soxna Mame Issa Mbacké di chauffeur Ahlu Café ñoom tamit ñu ngi nii ginnaaw ba nga xam te ni ñoom ñooy tànn di dindi li nga xam ne bokk ci gerte ngir ber ko ngir fas yéene ko def ci saako yi kon daal mu mel liggéey bi daal commencé nañ ko tey jii le 1er waaye nag mu mel ni mi ngi sori ndànk nag ñu jaajëfal baax a baax soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café bintum Serigne Modou Fatou Khari Serigne Massamba mbokki taalibe yi daal moom mu mel ni liggéey bi moom ñu ngi ci ànd ak mbégte waaye ànd ci plaisir ànd ci xel mu dal ndax fii moom taarkal la ngeen gis noonu rek Seydina Aliou Sarr moom tamit di jàmbaar waaye nag moom tamit di référence di ñuy soññ ci liggéey bi ngeen gis noonu moom tamit mi ngi noonu takk ndigal waaye nag yor gerte gi fas yéene jëri taarkal la kon daal mel ni ñëpp ñëw nañ sunu mbokk yaay yi ñëw nañ sunu rakk yi ñëw nañ sunu xarit yi ñëw nañ sunu mag yi ñëw nañ ñëpp ñëw nañ ngir jëfal Serigne Saliou Mbacké fii nga xamante ni moo di diwaanu Xelkom ñuy ñaan baax mboolem lu aajo bi nga xam ne waaye indi ko fi rek yàlla na ko yàlla sa borom saafara mu mel ni daal moom mbokki taalibe yi ñu ngi ci waar wi mu ngi ngelaw waaye nag ñu ngi jëri macha allah ñu leen jaajëfal bu baax